da ngeen taxawal groupe tudde ko soppay Serigne Fallou Ndiaye te kat loolu dara taxul lu dul mbindum Serigne Touba bi mosuñu ko taxawal sama waajur bu góor mosuñu ko taxawal sama waajur bu jigéen kon nag suñu ko taxawalee dinaa xam ne rek mbindum Serigne Touba mi moo tax yéen it di ngeen xam ne mbindum Serigne Touba mi moo tax. yàlla dogal na bisi lislaam yi buñ ci yegg rek seen jëf tàbbi na ci bis boobee ba ci tey jii du leen sant ci loolu bu baax ndax saa su nekk ku mel ni Serigne Dame Kane mii bokk ci soppe yi ba pare jigéenu ak ku mel ni soxna Fatou Diakhaté mais léeg-léeg kenn indi ci téléphone am léeg-léeg kenn indi ci téléphone am ne ma waxal ci soppe yi ndax seen pëstéef daal amuñu ci lu ñuy werante su ko defee ma yëg sama kàddu sant leen ñaanal leen waaye nag pay ga moom dama ko yaakaar ci yàlla ak sëñ Bamba ak mbindam mu tedd nii sëñ Abdou Salaam mi bàyyi léegi te bàyyi ay rongoñ moo jiite groupe bépp te groupe bi kat monde entier la du Sénégal rek du ma lim Italie du ma lim France du ma lim Espagne du ma lim Amérique monde entier la ba barki démb rek lañ ma wax lim bi nga xam ne jot nañ koo dajale jëme ko ci bisub Soxna Jaara bii muy fanweeri junni waxuma la laal ko waaye tegguma ci sama bët dama ko bàyyi daam kan ne ko nañ fexe ba li tax ñu joxe ko rek ñu tàbbal ko ci kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax bii rek ban xëy ak léegi ñu ngi ci dindi di koy def ci ittey kër gi te ittey kër gi mooy ittey Soxna Jaara bis bu mat a fàttaliku la te di fa dem sama téléphone bi moo ko génne woon léegi mën naa leen a génneel photo yoo xam ne wéet naa keroog lool ca barab ba mu toll ci fukki fan ak juróom te altine jooje ba fa tàbbee kat ci waxtu wi wax nañ ne si Muntaxa moom dafa xëy si altine jë siyaar ba delluwaat ne nañ ko may tuuti mu noppalu man nag ginnaaw boo xamee ne julli nañ ci suba diggam ak takkusaan laa fa ñëw siyaar ko dugg ci jumaa ji ànd ak mbooloo mu julli takkusaan dellusiwaat mot li sama siyaar photo wu fa lépp ay mandarga rek ndax ñaari barab képp la Sëñ Tuubaa wax ne ku fa dem soo ma fa doolu di fekk ba ngay dugg it boo fa ne jàng ci wolof mooy boo fa ne tuuti rek boo fa yàggee tuuti ma fekk la fa muy barab Soxna Jaara bi ak benn jóge barki démb ca Thiène muy waajuru maam Cerno Birahim di soxna Faati Isa soxna Faati Isa moo togg ab laax ci njàpp mu sal togg ko boole ko soow mu baax waaxu ba jox egg ci Sëñ Tuubaa jox ko Sëñ Tuubaa ëbbi ko muy laaxu soow mu ne ko sama ndey day man dugub sax itteelu ma maa ngi naan ci leeri sunu borom yi ba dugub itteelu ma waaye sa laax bi rek dinaa ci jëfandiku dal ciy jëfandiku gees ko ne ko waaw sama ndey loo jublu ci laax mu ne ko dama ragal suul dëddu mooy jël nit summi ko sang ko gesum pax ba mu xóot nga dugal ko ci suul ko ñaanal ko nag mbooloo mi jóg wan ko ginnaaw loolu mooy dëddu ba mu ko waxee loolu Sëñ Tuubaa ne ko waaw sama ndey xanaa su ma la nangoo ci bàmmeel sa xel dina daj su ma la nangoo ci bàmmeel sa xel dina dal mu ne ko waaw waaw sëñ Bamba ne ma soxna Faati Isa maa lay nangu ci bàmmeel te booba dama gudd ci géej gi moo tax nag bi mu demee ci géej gi te tubaab yi jikki ba yàgg bi bind benn lettre yónnee ko maam Cerno ne ko yow mi doon damoo sa mag ji day noonu la yëgal na génn na àdduna maam Cerno fatu na 24 heures kenn gisu ko ba muy dugg ci ñetteelu fanam ñenn nag ci mag ñi dem ci soxna Faati Isa ne ko nun kat boo nu tànnee ci sëñ bi war ngaa ñëw ndax ñetti fan yi de gisuñu ko soxna Faati Isa jàppaat nam jàppe woon ba mu yor sëñ bi laax ba
ñëw di yëngu ci bunt yi di yëngu ci bunt yi ba ubbi benn fekk maam Thierno toog jublu penku naqaree xool lool ndax xool ba neexul mu dal koy nuyu soxna Fatou ne ko man que damaa dégg ne fere yi ñetti fan yëpp gis ñu la mu ne ko waaw xanaa sama ne li ma dégg ko mu ne ko loo dégg mu ne ko dañu wax ne sama mag ju baax gi nekkatul jamono soxna Fatou ne ko jógal yeesal sam njàpp te dajalewaat mbooloo mi li ñu wax du dëgg li tax ma ne lu dëgg sa mag ju baax si moo noonu moo may nangu ci bàmmente fàttuguma te lu mu wax dana ko def moo tax biñ ko yóbboo ci yéen Jolof tubaab yi làq ko fa soxna Fatou sa génn àdduna ci Daaru Muxti sëñ tubaab daf wax ne ak nuñ ma def nañ ko yenu ñaar ñoonu waa ba sonn ñeneen yelul bañ egg fekk sëñ tubaab téyeen bët bi démb lañ fa jóge samedi bële war a tolloog la 14 foofa itam sëñ tubaab nee na ku fa ëgsi boo ma fekkul boo ma fa ne jàng rek ma fekk la fa kon nag lii nu def du asaar màggal gii nu màggal si te teg ko ci tasimoo bi sunnati yaquduna lil jannati ndax léegi laa koy wax soxna yi may leen ku la xiiwal bu sant ko jotee danga koy sant te sant yàlla mooy xiiwal yëm la jox nga wan ne ko yëg naa ko te yii mu la saxal te nga wér man ko nga di ko ci jaamu kon nag ginnaaw waxtu wi agsi na nanu def tàkkusaan ji bu noppee nag door a wéyee liggéey bi waaye nag sant naa leen bu baax ñi bokk ci soppe yi groupe bi ak ñi ci bokkul ñëpp ndax ñëpp mënu cee bokk ndax man mi biñ ko tàmbalee dama leen ne dugal leen ci ku mel ni Serigne Ndiaye soxna Fatou Diakhaté may dugg ci ndax dama leen ne njuum te mënta ñàkk te ku bari wax taaxuraan kay dañ daan wax naan wax bu baree borom juum ma ne leen naa leen bàyyi rek ngeen doxal te jëmmi Sëñ Tuubaa tax waaye sant naa ñëpp groupe bi yal na ko yàlla def ak groupe bu ëllëgee ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi ngi daal nan ko tàbbal ci liggéey bi taxawal waaw nan ko tàbbal ci liggéey bi te taxawal waxtu nag bu noppee ngeen wéy laan liggéey bi ba kera timis di jot rek jërëjëf daayira bi itam bala noo tasaaroo ñi nga xam ne at mu jot ñu jël kaar bu mag ñu di ay góor di ay jigéen te Porokhane yaatu lool te daara ji mel gut nam war a mel ay mbaari sakket rek waaye nu man mel ñu doyloo ko ñoom ñëpp ànd ñëw dal ci kër gi ñii di togg ñii di raas ñii di bale ñu fekk fi Serigne Modou Gueye mii ba xëy bi ma yàlla joxee daara ji ak léegi moo fi nekk di ko saytu yéen ñëpp nag noo ngi leen di sant di leen ñaanal at mu jot rek ngeen ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm bañ am benn gàllankoor. Moussa Diop mi itam dama daan bàyyi ba dem sax ca fa may jàngee waaye ginnaaw mi ngi nii teew jóge Banjul Gambie ànd ak ñu war a àndal indaale ay teranga bi yéen a gis gàtt bi taxawal fii léegi moo ko indi ak yeneen yi war a àndal ngir yàlla yonent bi ak jëmmi Serigne Touba te moom sëñ Abdou Mbacke même nekkaloon te daara jël moo ma daan wax ci Moustapha loo xëy duma ko fàtte mukk nee na ma Moustapha Bayam ak sëñ Modou Moustapha la woon waaw Bayam ak sëñ Modou Moustapha la woon Moustapha mii boo ko doon da nga koy natt sëñ Mbacke Madina fi mu ne wajuru Serigne Cheikh ñoo ndax ko sa bàyyi di sëñ ak sëñ Modou Moustapha yow yaa sëñ Mbacke Madina la kon nag moom itam na nga koy sant bu baax a baax a baax di ñaan daal suñ borom sotti nu ay xéwal ak wërsëg yu yaatu ñu mën a delloo ci yàlla ndax fooy wërsëg baaxul maa ngi dégg Ndiaye Dieng keroog bi Ndeye Fall faatoo xam naa yëfee jàll mu naan sëñ Fallou Ndiaye ne xam naa ne ay caaxaan la mu ta def waaye mën na farata waaye nag farata yooyu yàlla na ci yàlla soxal suñ borom teral la nga di ko foye wóorul loo ci mën a defaat ngir yàlla rek def ko fii néegub ñax moo nekkoon fii ma di ci tëdd ndax booba su ma ñëwee jàng si Porokhane fu ma noppalu da muy te am na at moo xam ne ma fi jëkk a jàng ak pël gu féete nii
laa ànd ak mu sekk ma luye ba mu yóbbu ma fa ma abbu pël yi néeg bi nelaw ca ngir bëgg a mën a jàng ci ngoon gi lii itam maa ko defee nii rek waaye barke Sëñ Tuubaa su ma neexoon ba di mépp pees ak mbooloo ndax su doon jub ma arrangé ko ne nangam ak nangam nit ñi dinañ ñëw waaye nag ginnaaw damaa diggee bàyyi ñàng loolu daf daan wax naan ku diggee ak daana nguñaar yi da nga war a fas fanaanal su ma diggee ni damay jàngale waa Ndar ba pare nag dajale fi mbooloo ba mu gàllankoor ma du baax waaw Abdoulaye Dieng moom addiya la joxe nii ñaari junni naa ci profité tam sama set bii di sama doom di doomi Modou Mbengue léegi la Fatou Diakhaté ñëw jox ma junni ne ma xaalis ma la ko jox dama koo fekk état li muy door a ñëw tàmbali Modou fajar mooy 5 mu jóg dem di jaay ci mbedd bi ma ñaanal ko door a ñëw waaw ma jógee léegi maa ngi koy door a jihaat ni yàlla dimbali na ko mu am kayit ba ñëw moom itam yónnee na ma addiya kon nag daal mënunoo topp wax ji lépp sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp yal nañ fi yàlla màggal su ñëpp salaam yit li yàlla yàgg yow ñëpp wax na sa pastéef feeñ na ci nag nga yëkkati xasida yi ba sara ngooñ génn tey sëñ ma satta gi ma sama wax ne ma sëñ Fallou Ndiaye seetlu naa ne di nga jàng ba yàgg nga jooy waaye bu la dalatee bul fàtte sa bopp ndax ne diggante boobu loo fi ñaan suñu borom nangu waaw di wax xasida yi ba sara ngooñ génn sëñ ma satta nee na boo ko defetee bul fàtte sa bopp ndax ne na diggante boobu bii loo fi ñaan rek suñu borom nangu kon nag na nga ñaanal mbool mi yëpp ndax sa rangoñ génn na suñu borom xaar nu musal nu bis bii nga xam ne newoon nañu dañ cee woo kenn ci réew mi ñu naan dina dem ak du dem te dégg naa sàng ñu ne demut te ñàkk a dem nga mën naa bi jëne dañ koy jëli te jëli gi mën naa indi leneen lépp rek yal na ko yàlla feral ci barkeb sëñ Bamba xasida yi ak barkeb sonu tedd si taxlu la fi réew mi jàmm la dinaa di wax ne arme bi bu ñu tiitaru Mali gi nga xëy noo digaloo wenn dig amul benn bëccëg boo dégg ni ne ñu bon ñii rëy ñu ay ñaar fukki nit fanweer ñeent fukk téeméer te mu ne ñu gën a jàll si loolu rek dama leen ni ñu baax ñu tëdd si suuf si la waaw du arme du kenn nit ñu baax ñi arme bi nag ñu ngi góorgóorlu waaye nit ñu baax ñi tëdd ci barab bi sëñ Bamba liggéeyal na yàlla loo xam ne yàlla du war loo ko liggéeyal defal ko dana la ko fay kon nag nanu góorgóorlu di ñaan nag te sax ci jaamu yàlla te wattandiku tere yi sëñ Moutala loolu rek la daan wax wóor na yàlla mosulmaa jottali loo def waaye waxam nag mooy nan tax ci ndigali suñu borom yi te wattandiku tere yi amul solo jërë ngeen jëf jërë ngeen. yàllaahu yaa man la. alhamdulilah nañ sant yàlla bu baax bi suñu borom boole Sëriñ Tuubaa ñuy cër bu ma fekk tey kaw suuba kaw ak jël alaxira nañ sant bu baax a baax nag sant Sëriñ Tuubaa rek sant Sëriñ Tuubaa محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا